bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di santat yàlla bu baax ci jataay bi di ñaan yàlla mu nongul nu ko te defal na ci lu kawe njort noo ngi tolloon nag ci lu aju ci alaamaati saa wala asraatu saa te mooy xeeti màndarga yi nga xam ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne bu ngeen ko gisee rek mooy màndarga yi jeexug àdduna yooyu nag waxoon naa ne yu bari lañ am na ci yoo xam ne ñëw nañ ba jàll am na ci yoo xam ne mi ngi xew waaye jeexagut am ci yoo xam ne nag mooy yi mujj moom nga xam ne fu ñu ko gisee rek boobu moom adduna bi daal dina jeex moom la ci des bëreetoon mandarga yooyu nag yu mat a bàyyi xel la yu mat a xam la itam ndax loo ci xam muy melawu bon danga mën a fexe ba man koo moytu sa kem kattan Sëñ Tuubaa daana digle ne na ngeen moytu lépp loo xam ne day jur yaraanga am na fu mu wax ne wal taxtaqid anna inqidaa ad-dunya yaji'u ay tafna bi xayri sunya wa dalika saa'atu wal qiyaama laa rayba fiihi faxdarul malaama wa anna man yamuutu yub'asu kama bada'ahu baaqin yufiidul xikama mooy adduna moom dafay jeex te mandarga yi wane ak jeexam moom fes na loolu mooy alaamaati saa wax nag ne kon ginnaaw amul sikk na ngeen farlu ci lu baax te moytu lépp loo xam ne day jur yaraangay tey wala yaraangay ëllëg ndax képp ku faatu faw di nga dekki te boo dekkee dekki moom amul sikk loolu sëñ bi wax waaw kon mandarga yooyu lu mat a xam la noo ngi tolloon nag ci waxoon nañu bare bari ba toll ci war a tàmbale tey di yonente bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne kaaba gi danañ dem ba màbb ko loolu mandarga la moo xam ne ak seegul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne na ngeen moytu waa xabasa suñu xeexut ak yéen na ngeen leen moytu bu leen jàmmarloog ñoom ci xadis boobee nag ci la wax ne kii génne koomum kaaba gi moom la ñuy wax du suwiqatayni min al xabasa benn waaye lay doon boo xam ne yeer yu ay tànkam yu sew lay doon yeel yu sew lay yor xëy na kilifa lay doon ci xabasa nag mooy fi ñuy wax Éthiopie waaye bu njëkk nag ëppoon na Éthiopie mooy ay Soudan yooyu yëpp ci la bokkoon xëy na ci mujj jamono nag dana am koo xam ne foofu lay bàyyi ko kooku nag moom la yàlla def mooy màbbu kaaba gi ndax kaaba gi ni ko yonte bi waxee de man dafa am koom mu fa ne koom moom nag borom xam-xam yi firee nañ ko yeneen i mbir mën nañ ci jublu nguur rek mën nañ ci jublu yeneen waaye lu mën a xew moom yonente bi wax na ne yuxarribul kaabata du suwiqatayni min al xabasa ki nga xam ne mooy ñëw yàq kaaba gi màbbate ko kooku xabasa lay bawoo loolu nag ci mujj jamono lay doon bu ñëwee nag mboolem lañ fa defoon ci ay mbubb yeñ ko sololoo nag yëpp da koy jël ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax wa yaslubuha xulliyaha wa yujarridaha min kiswatiha yonent bi melal na waaji nee na waajooju day nekk jëmm joo xam du bari karaw rawatina ci jëlbeenu bopp bi nii kawar ga di dem bu ko defee borom jëmm ju dëng lay doon tànk yu sew moom nag mooy màbbu kaaba gi
foofu it borom xam bi dañ ci wax lu bare bare ndax suñu waroon dafa wax ne moom dafa aar kaaba gi ci bërëb yu bare bare awalam yaraw annaa ja'alnaa xaraman xaram mooy koo xam ne dañ foo xam ne dañ koo aar ba dara mënu fa tabbi awalam nu makkin lahum xaraman aminan waxe ak wa ma yurid fiihi bi ilhaadin bi zulmin nuziquhu min azabin alim yooyu suñu borom moo ko wax waaye loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko leeral mooy kaaba gi suñu borom aar na ko ci jamono yooyee waaye balaa bis penc jot kaaraange loolu suñu borom da koy dindi benn ñaareel bi itam jëmmi arab yi ci boppam dañ fay xëccoo buñ fa xëccoo nag ba xotti waram mooy kaaba ga boo dootu amati kaaraange loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ma wax ne walam yastaxil al bayta illa ahluhu fa ida staxalluuhu fala yusal wala fala tasal wala fala yasal wala fala yusal an halakatil arab bis mi demee ba xotti war mooy kaaba gi ba moom arab yi ginnaaw loolu alkande ju mag dina dugg seen biir waaw daanaka te moo leen di xaw a jeexal ginnaaw loolee nag la waaj yi ñëw mabbu kaaba gi waaye kon lu mën a xew yonente bi junj na loolu waaye loolu nag ak seegut kon bokk na ci mandarga yi nga xam ne gisaguñ ko te xam naa ci mujj jamono xëy na lay feeñ yonente bi itam waxoon naa keroog ginnaaw Seydina Isa buñ ne maanaam adduna buy tukki dëgg-dëgg du fekk nit ku baax ñi gëmoon yàlla ñëpp ci genn guddi la suñu borom yabal ngelaw loo xam ni moo leen fi jële ñoom ñëpp yéefar yi nag des fi ak ñu bon ñi ci la nag adduna bi tukki ci seen kaw ba tey am na loo xam ne yonent bi waxoon na ko waaye agsi na moom masalan waxoon na ne Kaaba gii nii danañ fi tabax ay tabax yoo xam ni mooy sur maan day rëy day kawe dem ci kaw loolu moom waxoon na ko te loolu moom agsi na moom waaw waxoon na ne danañ fi tabax ay tabax yoo xam ne day dem ba toll ne montagne yi montagne ya fa ne tabax yu toll noonu waxoon na ne danañ ko tabax waaw waxoon na ne da ngeen yéen si ndax kaaba gi xam nga ne mabboon na fi ki ñuy wax Xajjaaj ibnu Yuusufa demoon na fa bombardé ko daanaka ba kaaba ga kii moom li ñuy wax min janix nga xam ne ay doj ay njumi sawar la ñuy def lu mel ne lasper gu mag koo xam nañ koy sànni bu dem nag ci biir booba missile yeeg yii nii amaguloon waaye booba ñoom noonu lañ daa xeexee mën naa jeex yooyu nag min jeex lañ ko wax yaakaar na yooyu ci la sànni ay njum yu bare bari ci kaaba ga ba mu lakk ba jeex ñu defaraat ko jamono Abdullah ibn Zubayr loolu moom xewoon na yonente bi nag junjoon na loolu wax na ne kaaba gi da ngeen ko màbb moom yéen seen bopp màbb lépp saxaaba yi laaj ko boo ay jullit la ñuy doon mu ne leen waaw jullit ngeen di doon waaye du tee ngeen def loolu dal ci teg nag ne ginnaaw loolu danañ ko tabaxaat daane buñ ko tabaxaatee nag ginnaaw ba da nga gis war a aytal binaa yaalu ruusal jibaali ngay gis tabax yoo xam ne ñooy sut sax montagne yi boobu tabax xewagutoon comme ñoom waaye fi ne nii moom agsi na moom fi ne nii moom kaaba gi la ko wër ci ay xeet tabax moom yu kawe la ndax ay dëkkuwaay lañ fa tabax ak ay fanadiq mooy hôtel ay hôtel lañ fa def yu bari yoo xam ne moo ko wër ñi aj ñoo fe ne ñi am xaalis mi nga kon loolu lépp boobu moom agsi na moom ba tey bokk na ci màndargay jeexuk àdduna yonente bi waxoon na ne danañ dem ba xeet wi di xas ña leen jiitu woon laa taqumu saatu xatta yalcana axiru l ummati awalaha danañ dem ba xeet wi ñi mujj ñëw di xas ña leen jiitu woon loolu moom agsi nañ ci moom fi ne nii moom kenn ci mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon magi lislaam yi ku mucc amul moom kon nag ñu ngi lay wax lu ñaaw tam na ko ci saxaaba yi siyaa yi lu ne lañ leen di wax ci lu bon te ñoom yemul wuñ ko ci saxaaba yenn ñoom daanaka ci seen biir moom xëy na moom ñu mën a maslaa nag siyaa yi lañ ñu mën a maslaa lañ
waaye ci seen biir moom daanaka Seydina Aboubacar ak Seydina Omar ak Seydina Ousmane ñëpp bàyyiwuñ kenn ñëpp la ñuy wax yu doy waar ak soxna Aïssa bu dee nag ñi nga xam ne ñoo ñëw ginnaaw ñooñu itam taabi'un yeeg taabi'un yi moo amul kenn ku mucc daal ba gis nga Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moo fi mujj gis nga fi ne nii am na gaa yu bon ñoo xam ne loolu lañ ko wax ci lu bon waaw loolu nag yonent bi nee na mandarga la ci mandarga yi mujj jamono mu ne ba xeet wi ay jullit ñoo xam ne dañuy xas ak wax lu bon ak rëbb laan ña jiitu woon te loolu am na bu wér a wér a wér loolu nag mandarga bu mel nii fi ne moo tax xam mandarga yu baax mooy yow bul rëbb kenn moom bul rëbb kenn bul wax kenn lu bon ca ña jiitu woon ndax ña jiitu woon bu fekkee am na ca ñu juumoon itam xëy na ñu tuub biñ daataa faatu yàlla jéggal leen xëy na itam bañ faatoo yàlla moom bu dee lu ñuy lijjant dana ko lijjanteeg ñoom xam nga loolu seen nekku ci bu dee loo xam nag masala la mu ñu war a leeral ci lislaam moom mën nga koo leeral waaye xas kenn wala wax kenn lu bon ca ñi jiitu woon moom loolu ëpp naa def waaw ba tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li mu waxoon ne ci mandarga yi mujjug jamono la mooy yakunu fi axiri ummati rijalun yarkabuuna ala surujin ka ashbahi rihaali yanziluuna ala abwaabi almasajidi nisaauhum kaasiyatun aariyat ay waruwaay yoo xam ne dañuy nuroo ki raxlatun raxla loolu moom borom xam yu bari dañuy wax ne mooy oto yeeg xeetu warukaay yu bees yëpp nga xam ne moom jamono yonte bi moom booba fekkewu ko woon surtout lim ci mujj wax muy nisaauhum kaasiyatun aariyat maanaam ñoom seeni jigéen ñi koy war di dem ci jàkka yi waruwaay yooyu seeni jigéen dañuy solu ba noppi rafle am na ci beneen xadis boo xam ne dafa wax ne ñii solu ba noppi rafle ñooñu man tegagu ma leen bët maanaam fekkante ma ak ñoom jamono sinfaani lam arahuma noonu la wax ci xadis ba min ahli naar aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam lam arahuma kon loolu mën nañ ko tekkee mboolem xeeti jumtukaay yi ñuy war te bukkut ak ya fi nekkoon xeeti oto yeeg vélo yeeg avion yeeg yooyu yëpp am na lu mel ne ci alxuraan sax am na ay yoo xam ne moom moo gën a leer lu mel ne suñu borom bi wax ne wal xayla wal bigaala wal xamira li tarkabuha foofu da wax yi ñuy war la wax foofu muy fas yeeg baxla yeeg ak mbaam yi yooyu dañ ko daa war waaye wazinatan wa yaxluqu ma la ta'lamuna loola ci rek mi nga dafa wax ne suñu borom dana sàkk leneen loo xam ne xamu leen ko moo tax borom xam-xam yu bari wax ne foofu it mën naa junj xeetu war waay yooyu waaye fii moom yonente bi da ko kii kon yooyu mooy gàttalu mandarga yu bare bari yoo xam ni mën nañ ci wax lu ëpp loolu waaye nu dikk ci lu mel ne mahdi yu masalan am na jenn jëmm joo xam ne yonente bi da ko tudd te mu war a feeñ bu feeñee nag fala mbir may tàmbale daanaka fala jeexug adduna tàmbale dëgg-dëgg ndax moom bu feeñee bala moo faatu Isa dana feeñ ñoom ñaar ñooy ànd faat ki ñuy wax dajjal masiixu dajjal bu fi jógee ci la yaajuuj ak maajuuj yi feeñ loolu bu feeñee rek diir bu néew yeneen yi ci yónente boo xam daal di feeñ mahdi yu nag jëmm la joo xam ne bari nay wuute lool am na sax ñu weddi ne moom amul masalan aslan waaye xadis yi ci rot bari na yi nga xam ne dañu tudd turam ak yi nga xam ne day wax ay meloom yu bari la xaw naa jege juróom fukki xadis ak nangam am na moo tax am bari yenn borom xam yoo xam dañuy wax ne moom dafa am tawaatur mahdi yu nag maanaam ci misaal diine yëpp rek ci kaw suuf fi ne boo seetee am na diine yëpp boo seetloo ñi ngi am ku ñuy xaar koo xam ne mujj jamono lay ñëw te jàpp nañ ne moo leen di xetali fi ne bu dee juif yi ñoom meneen ni ki ñuy xaar mooy masiixu dajjal moom donte na ñoom dañoo wax ne moom mooy doom la surtout Daawuda lay doon alayhi salaam te bu ñëwee nag ci la ñoom seenu nguur di taxaw ci la ñuy daaneel mboolem seen noon yi nangam ñoom kooku la ñuy xaar waaye nañ ko waxee nag daal moo tax ñu bari jàpp ne kooku mooy masiixu dajjal rek danaa ci ñëw xam naa ci kanam bu dee nasaraan yi moom
chrétiens yi ñoom ñi ngi xaar ñoom it Isa wàccaat moom loolu ñu ngi ko xaar moom ñoom loolu moom leer na ci ñoom moom Isa lañ jàpp ne mooy wàccaat comme ni nga xam ne nun noonu lañ ko gëmee itam bu dee jullit ñi nag dañ cee teqali ko maanaam bu dee ahlu sunna moom jàpp nañ ne mahdi yu ko am la waaye bu dee chia yi ñoom da am nen nuñ ko gëmee moom xam ne moom yu bari ñoom lañ jàpp ñoom dañu am fukki imaam ak ñaar yoo xam ne dañu jàpp ne kenn ki juddu woon na ba am juróomi at nëbbatu nag dàqatu kookee mooy feeñaat nga xam ne waxtu la ñoom dafa bokk seeni ñaan bis bi dañuy ñaan yàlla farrajallahu anhum ak yu demee noonu loolu ku wax ci ñoom dana ko wax adduna sépp koy xaar waaye lu mën a xew yonente bi waxoon na ne am na jëmm joo xam ne turu yonente bi lay amee Muhammad lay tudd moo yonente bi itam tur waajuru yonente bi itam la tur maanaam waajuru kii ñëw noonu Mahdi yu moomu moo turu waajuram ak turu waajuru yonente bi ñooy bokk moo Abdullahi lay tudd loolu am na xadis yu bari yu ci rot yonente bi wax na ne law lam yabqa min addunya illa yawmun la tawala allahu dalika alyawm xatta yabcata fihi rajulan minni aw min ahli bayti yuwaatiwu ismuhu ismi wa ismu abihi isma abi aw kama qaala alayhi salatu wasalaam xadis boobu imaamu Tirmisi moo ko nettali ak Abu Dawud ak ñeneen bu ko defee moom nag buy feeñ yu bari dana ci xaw mooy day fekk adduna bi yàqu moom yàqu ba ak tooñaange bari fi waaw adduna moom dana day àgg ci tooñaange bari lool kenn kuy àtte dëgg wala kuy saxal dëgg dootu fi am daanaka mi ngoog moo tax yonente bi ba mu koy misaal dafa wax ne yamla'ul arda qistan wa adlan moom ak maandu lay dellee si kama muli at zulman wa jawran ni jeng gi ak tooñ gi baree ba nga xam ne day mel ne adduna sépp daa fees dell ak tooñ xam ne kenn nekkatul ci dëgg daanaka kenn atteetul dëgg buur yeeg président yi ñëpp daanaka commencé nekk ci caaxaan ak tooñ nee na jamono yooyu nag lay feeñ ñëwee nag ni adduna sépp fees dell ak mbon fees dell ak tooñ fees dell ak ñàkk a maandu moom day delloo siwaat nag safaan bi mooy indi ak maandu ak atte boo xam ne bu tegu ci ni ko yàlla bëggee subhanahu wa taala lay doon yonent bi misaal na wax na ne borom jë bu moom it jë bu yaatu lay yor bu leer kawaru bopp bi itam du bari kawar loolu comme njëlbeenu kawar gi mi ngoog wax na itam ni muy xaw a mel ci ay melom mi ngoog moom nag du fi yàgg daa mel ne ndax yonente bi ci xaddis yi rëdd yëpp wax na juróom-ñaari at la fi def wala juróom-ñett kon moom du fi yàgg waaye nag diir bi mu fi ne moom xéewal day bari asamaan si taw gàncax gi ñor xéewal bari bu dee biir jullit ñi moom danañ dem ba kenn du soxla ti sax alal wala ku doo maanaam da nga bëgg a saraxe sax doo gis ko sarax ci diir bi mu fi nekkee moom léegi nag jafe-jafe mooy moom it fan lay génne fan la war a jóge fan la war a dëkk loolu it mel na ne yonente bi na mu ko waxee Madina lay jóge dem Makka bu demee Makka nag nit ñi ci moom ñooy sàkku mu nekk buur waaye am na yeneen xadis yoo xam day xaw a wane ne penku ci wetu penku bi lay bàyyi ko am na yeneen xadis yoo xam day wane ne itam mbooloo mi koy jàppale da ci am ñoo xam ne xuraasaan lañuy jóge mooy ci wetu penk asi la ñuy jóge ñëw jàppale ko ñoom ñoo koy gën a dëgëral ñoo koy jàppale moom mu ngoog kon loolu lépp rot na ci waaye njëkk loolu mel na yonte bi wax na ne dana am ñetti doomi xalifa yoo xam ne danañ xëccoo maanaam jamono yi muy feeñ dana am ñetti doomi buur yoo xam ne dañuy xëccoo loolu lépp nag mënu ko bale am na ñoo xam ne dañuy jéem a lu ci ne ñu ne diw sàngam la ñu ne kii buuru Arabie Saoudite la wala waaye loolu fi ne kenn mënu ko xam maanaam day agsi rek nga mën ko xam ndax yàgg na ñu ko yàgg teg te duñ ko doon moo tax lii moom fii ak agsi wut waaye bu agsee nag moom ñëpp danañ ko xam moom waaw bu agsi moom nit ñi danañ ko xam
mi ngoog yàlla dogal na nag moom buñ jamonoom ay drapeau yi muy yor mooy raayaatu suud drapeau yu ñuul boo gisee ñi nga xam ne ñoo fi woote kalasuk ñu mel ne daaxis mais terroriste yooyu nga xam ne ñoom gis nga ñoom seen drapeau yu ñuul lañ ko def maanaam boo gisee ñi woote ñu bari sax dañuy bëgg a nekk Mahdi wala ñu koy nurul tax xadis yi liñ ci wax si ñoom ay drapeau yu ñuul lañu ay yooyu buñ ñëwee diir bu néew di nga xam ne ñii bokk ñu ñooñu ndax ñooñu moom au lieu que ñu jëlee fi ak tooñ ñoom dañuy indi ak tooñ moom ak tooñ lañu fi indi moom ak ñàkk maanda gu metti ak rey nit ñeeg def yu kenn xamul yoo xam ne moom kenn mënu ko tudde lislaam mi nga kon Mahdi yu loolu moo ci am bari na xadis yu ci rot bari na itam ay wax am nañu ko sax weddi waaye nag mel na daal sax na mel na itam ca mujjug jamono lay doon xadis yi itam ni ma ko waxee léegi dafa wuute am na ci yoo xam ne day wax jëmmi turam da ci rot am na yoo xam ne melal rek moo ci am mi ngoog léegi nag Mahdi yu moom it am na beneen jafe-jafe mooy dafa bari ñu koy woote fi ne nii ñu am na ñoo xam ne sax dañu àgg ci weddi ko complètement comme ni ma ko waxee ndax dafa bari ñu koy woote tàmbale ko ci chiites yi ñoom Mahdi yu bi ñuy wax ni bokkut ak ahlu sunna masalan chiites bi ñuy ahlu sunna ñoom ñu bari ci ñoom dañuy jàpp ne day sëtoo ci Seydina Hasan doomi Ali ibn Abi Talib chiites yi ñoom dañuy jàpp ne sëtub Seydina Xuseyn lay doon waaye ñaar yooyu mu gis naa amul solo mën naa sëtoo ci kum doon ci ñoom ñaar waaye chiites yi ñoom dañuy jàpp ne Muhammad ibn al-Hasan al-Askari moom la maanaam feeñoon na ba noppi dafa làqatu te dina dellusiwaat bari na daal wuute yoo xam ni dox na seen diggante ci diggante chiites yi ak sunni yi am na itam ñeneen ñu ko woote ku mel ne Muhammad ibn al-Hanafiya doomu Seydina Ali am na ñu ko wooteel moom ci moom wóote wu ko am na ñu ko wooteel ku mel ne itam ki ñuy wax zun nafsi zakiya Muhammad ibnu Abdillahi ibnu al-Husayn ibnu al-Hasan ibnu Ali ibnu Abi Talib sër Seydina Ali la moom it jamono Abbasiyun yi yàlla dogal gis nga maanaam bàyyam da tudd Abdullah Muhammad ibnu Abdillah ibnu al-Hasan ibnu Ali ibnu Ali ibnu Abi Talib maanaam loolu moo tax nit ñi teg ko boole ko nag mu ragal yàlla lool te baaxoon lool te dëggu woon lool itam jamono jooju itam yàqu woon lool muy Abbas yu ni moo taxoon fi ne ñu bari teg ko waaye moom it gis nga yàlla dogal Abbas yu ni ñoo ko rey gu ñaaw mi nga kon bari na ñu ko yàgg a teg am na ñuy wax xaraamita yi am na ca ka leen jiite woon ko ñu Ubaydullah ibnu Maymun al-Qaddah moom it waxoon na ne mooy Mahdi ba dem ba ca Kaaba ga fi ne moom ñu xajarul aswad sax ñoom ñoo ko jëloon ñoo dem dajji ko jël xajarul aswad ñenn ñoo wax dañ ko sàcc yilifoon nañ fi ay Égypte ak fu bare bari moo ñuy wax Fatimi yoon yi waaye gis nga ñooñu it mujj nañ ñëpp xam ne du ñoom mi ngoog ñi ko woote kon bari nañ lool waaw ba fi ne nii da ngay dégg ñu koy woote boo léeg-léeg ci télé yi boo ko seetaan am na benn góor goo xam ne day am fulaar bu nekk ci kaw ñooñu moom loolu la ñuy woote ñoom it mooy qaadiyaaniya ñoom loolu la ñuy woote moom waa ji nga xam ne moo leen jiite kooku Inde la dëkkoon mooy Mirza Ghulam Ahmad qaadiyaaniya la ahmadiya sax la ñuy wax léeg-léeg waaye ñoom it ñu bari jàpp nañ ne du moom ndax fi ne ba léegi gisaguñ Isa maanaam gën a gisaguñ Seydina Isa mënuñoo jàpp ne moom la bari nañu ko woote am na ku ñëw Muhammad ibnu Abdillahi al-Barbari ku ñëw ibnu Tumart kooku moom it woote na ko waaye ñëpp xam ne ne bokkut ak moom am na ci Soudan moom fi na nii sax daanaka ñi koy mujjoon a jiite dama xamul jamono waaye ñi koy mujjoon a jiite ci maanaam ab tariqa la boo xam ni ka sosoon tariqa ba dañoo waxoon ne Mahdi la muy Muhammad Ahmad ibnu Abdillahi Sudani ku jàmbar la woon ku baax la ku dëdd adduna la xëy na ak mbaaxam moo dem ba mujj ñenn borom xam-xam yi jàpp ne moom la ba am ci ñoo xam ne jàpp ne sax ku ko weddi doonantoo julit wax ne waaye moom it mujj nañ ñoo xam ne kii dégg nga am du moom
am na ci Arabie Saoudite benn ay boo xam ne moom it dafa ma sa gént ku ñu Qaxtaani Muhammad ibn Abdullahi al Qaxtaani moom dafa gént nee na ñu ne ko yaay Mahdi ak ay mbir mu daal di xëy suba tàmbali waxtaan ci ay gaay am ñu ko topp mu dem ci Kaaba ga ne dañ koy ne day nangu Kaaba gi bañ faat ko waaye loolu lépp nag maanaam li ci muslim mooy Mahdi yu benn du woote jëme ci boppam maanaam moom du wut nguur fi ne nit ñi ñoo koy woo ngir mu falu ne loolu ci yiñ koy xamee la maanaam boo xamee ni ci yonent bi wax ni xadis yi day tegtale moom du cégee ni mooy wut si nguur gi wala mu ñëw naan topp leen maay nangam la loolu du ko def nit ñi ñoo koy fekk fa mu ne woo ko ngir fal ko muy lànk wala ci loolu la yonent bi wax ba tey turam ak tur yonent bi benn lay doon Muhammad lay tudd waajuram mu góor tudd Abdullah donte Abdullah ji am nañu ko waxee Muhammad yoom leer na moom turam Muhammad lay doon yonent bi wax na ci ay melo yoo xam ne itam mënees na ko xàmmee te mooy wax na ne moom buy feeñ day fekk jafe-jafe am ci biir jullit ñi jafe-jafe njiit benn buur bu faatu ñetti doomi xalifa wala ñetti doomi buur kenn ku ne bëgg a falu xëccoo am jamono yooyu day feeñ dana fekk itam suuf sépp ak tooñaange ak ñàkk a maandu ak jeng fees fi dell dana fekk itam moom ci boom ku ragal yàlla lay doon ku baax lay doon ku jàng lay doon ku bari xam-xam lay doon itam yëpp ay mandarga la yoo xam ne des ko koy xàmmee makka itam lay feeñe makka itam fa lañ koy xamee moom fa lay feeñe ndax ca diggante Kaaba gi ak maqaam Ibrahim foofu la ñuy jaayanteeg moom waaw bayna rukni wal maqaam yooyu yëpp ay mandarga la yoo xam ni maanaam da ci mat a bàyyi xel mi ngoog bu ko defee képp koo xam ne wax na ne mooy Mahdi yu te fekk sifaat yooyu nekkul ci moom dajjaal génnul ci jamonoom xam nga masiixu dajjaal yi day feeñ ci jamonoom waaye nag fi ne ñi koy woote ne ku mel ne Ahmadi ak Qaadiyaan yi ñoom dajjaal bi dañ la koy tekkil neneen dañu wax ne dajjaal système la mooy Amérique ak dollar bi gis nga bët boobu nangam bu indi ay mbir yoo xam ni loolu am na sax borom xam-xam yoo xam dañ leen ci fekk si di ko firee noonu nga xam ne yooyu dañoo ne ay système la du ñëwee niñ ko waxee ni ci xadis yi waaye lu mën a xew loolu daal man yooyu ëpp naa dogu daal man yooyu duma ci dogu dama gis nii daal la ci yonent bi wax nan lañ koy jàppee buñ fu fekkee tam te mu wër ne moom la daal nu ànd ak moom bu fekkee fekk nu fi nag ñu sant yàlla ci ndax jamono yi muy ñëw moom dana fekk àdduna doy waat lal mi ngoog moo tax nag fi ne bari borom xam-xam yu ko weddi coow li bari li ni xëccoo beeg wute yi ci am ni tax na lu mel ne Ibnu Khaldun moom da ko weddi moom da wax ne moom jëmmi xadis yi ci moom benn Sahih Buxaari ak Muslim ñooñu nettali wuñ ko yeneen ñekku nettali te benn xadis bu ci ne daanaka am nay sikk loolu la wax teewul nag xadis yi moom am na ciy wér mat na juróom fukk am na ciy wér am na yoo xam ne àgg na ci xasan yoo xam ne daifun munjabir ak yu deme noonu am na ñeneen itam ku mel ne Mouhamad Rachid Rida nga xam ne ci ñu mujj ñi ne moom it day jàpp ne maanaam da jàllal ay lu ñuy wax dañuy ay demul moom du dikkee nii daal niñ ko jàppee nii ak ñeneen Ahmad Amin ak Mouhamad Farid Wajdi ak ñeneen ñoo xam ci ñu yees ñi dañ yegguñu lool ñoom dañuy wax ne alxuraan tudd ko ñaareel bi itam waaye alxuraan du lum tudd rek du ñëw fi ne alxuraan tudd ko waaye yonent bi moo ko tudd dégg nga ñoom it dañuy wax ne xadis yi comme ni ma ko waxee rotul ci saxiixu Buxaari ak Muslim te waaye rot na maanaam yi wax meloom rot na ci saxiixu Buxaari ak Muslim ba tey ak yeneen yoo xam ne ñoom dañ koy wax mi nga kon loolu mooy gàttaluk Mahdi yu waaye la joo xam ni ku jub lay doon bu ñëwee day jiite jullit ñi ci ak njub ak maandu te ci jamonoom nag la dajjal di feeñ mu jiite ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla xeex ak dajjal ànd ak Seydina Isa alayhi salaam ba tey kon foofu itam yi des ci asraatu saa yi bëriwut ci ci war a waxtaane waaye dañuy dugg kon ci beneen mbir mooy Isa alayhi salaam al ayatul kubra Isa moom dafa dugg ci asraat yu mag yaa mag yonent bi wax na ne yooyu mi ngi mel ne ak kurus boo ko daggee per yi ni ñu toftaloo di rot noonu la ñuy mel ca mujj ga
loo ci gis rek bu loola jàllee nga gis la ci des mi nga Sidna Isa nag am na lu ko jiitu masiixu dajjal ndax masiixu dajjal wax na ne moom mooy njëkk a feeñ bu feeñee indi fitna ju rëy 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 ci la Sidna Isa nag di ñëw moo koy faat Sidna Isa moom moo koy faat moom léegi masiixu dajjal kon moom lay njëkk a wax mooy kan moom it ku bari coow la mooy fitna ji gën a rëy ci àdduna moom mooy masiixu dajjal moom masiixu dajjal mooy fitna joo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne moom yonente yi fi jaaroon yonente bu ñëw dana wax nit ñi ne leen na ngeen moytu fitna ngi ñëw joo xam ne dara gënu ko rëy te mooy fitna masiixu dajjal mi ngoog waaye su yonente bi misaal nanu ko wax nanu lu bare bari bi masiixu dajjal lañ koy wax almasix ad dajjal am ñu wax almasix xaa bil xaa yi waaw masix mooy ku ñu soppi koo xam dañ ko masx dañ ko soppi leneen ndax moom du doon jëmmi nit daal maanaam nit la doomu aadama lay doon masiixu dajjal doomu aadama lay doon waaye nag seytaan na maanaam jëmmi seytaan lay doon daanaka rek waaw su ko dee moom li muy woote lenn la mooy moom day woote ne mooy yàlla bu ñëwee moom day woote ne man maay yàlla mi nga xam ne maa sàkk lépp maa fi daay yónni yonente yi mi ngoog loolu lay woote waaye nag anam gi mu koy wootee day dëppoo xel ci jamono yooyu bu ñëwee dana ko layal du jege day toog comme ni ñu toog nii rek ne maay yàlla xam nga loolu boo ko wax dañ koy weddi waaye dana ko wax ci anam goo xam ni dana dëppoo xeli nit ñi nga xam ne fi ne li ëpp ci nit ñi dañ koy topp fi ne yonent bi sax am na ci xaddis yoo xam danaa ci ñëw wax na ne da ngeen moytoo dajeeg moom ndax bari na ñoo xam dañuy ànd ak ngëm ndax bu ñëwee moom ñëpp dañu xam ne masiixu dajjal moo nekk nii am na ñoo xam dañuy gëm yàlla wóolu seen ngëm waaye boo demee ba dajeeg moom ba wax ak moom rek da ngay daal di weddi mi ngoog léegi masiixu dajjal nag moom it ku bari ay wax la ndax masalan jamono yonent bi am na ku feeñoon ku ñuy wax ibnu sayyad am na ci saxaaba yoo xam ne dañoo dogu ne mooy masiixu dajjal moom ibnu sayyad xale bi yahud la boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko yitteeloon moom waajooju noonu fi ne bi muy feeñ bi muy waaji juddoo ndax mandarga yi mu amoon yonent bi moom xawoon na ko teg moom dem na fa ay yoon yoo xam ni daana ko bett sax muy foog xale yi moom ibnu sayyad ba muy xale yonent bi ñëw wax ak moom am na boo xam ne yonent bi dana ko atashhadu anni rasulullah ndax yow gëm nga ne maay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xale bi ne ko anta rasulul ummiyina yow yonente ummi yu nii nga maanaam arab yi nga xam ne jànguñu mi nga daal di wax yonente bi ibnu sayyad xale la woon boobu waaye xale bu ñiman da wax yonente bi ne ko atashhadu anni rasulullahi ndax yow gëm nga ne man maay rasulullahi yonente bi ne ko amantu billahi wa bi rasulihi yonente bi laaj ko looy gis mu ne ko léeg-léeg ma gis koo xam ne la may wax dëgg lay doon waaye léeg-léeg ma gis koo xam ne la may wax du doon dëgg nee na yonente bi ne ko yow kon da ngay jaxase rek ndax ginnaaw léeg waaye ci waxtaan bu mujj boobu xadis boobu ci mujj gi yonente bi dana ko am na lu ma la dencal waaye ibnu sayyad ne ko mooy ad dux te mooy ad duxaan mi nga foofu Seydina Omar ibn Khattab wax na ne ca moo yonente bi àndoon waaye dafa wax yonente bi ne ko da nga war a bàyyi ma dóor ko rek jaasi bu ko dee bu faatoo moom jeex na yow gën a dajal dootu ñëwati Seydina Muhammad ne ko alayhi salaatu wasalaam ne ko ñaare am bu fekkee moom la boo ko dóoroon jaasi du faatu ndax yàlla bind na ne moom dana ñëw mu ci jamono te loolu moom la yàlla waxoon moom du bu dee du moom nag ba da nga rey bakkan boo xam doo ko teg fenn mi nga xadis ba imam Muslim moo ko nettali ak ñeneen kon ibnu sayyad moom fi ne am na loolu yoon yu baree bari la yonente bi daana mas na faa dem boo xam ni day laqatu fa mu ne ca digg fa mu ne moo yaayam ca àll ba di laqatu ci garab yi nii ngir bëgg ko bett ngir déglu li muy wax ay ne ba jub ko yaay ji wax ibnu sayyad ne ko saaf la tuddoon ne ko Muhammad mi ngi noonu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu daal di noppi nga xam ne yonente bi booba dafa xam ne bu bàyyi woon rek li muy wax dinaa ko xam te ba dinaa xam ba xam moom kum doon
mi nga kon ibnu Sayyad moom xam nga foofu nag man li ma ci jàpp mooy jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni muy feeñee ci nit yàlla yi xam nga xolub doomu aadama moo ko seetu sorewuñ leerug yonente bi da ci tàmpe lëndëmug seytaan yi da ci tàmpe fi ne leeru yonente bi la nga xam ne moom mooy feeñ ci doomu aadama ji nam toll rek noonu la kookee di toll ci yàlla maanaam bu ñu waxee leeru yonente bi ba tey jikko yonente beeg melo yonente beeg mbaaxu yonente beeg xam-xamu yonente bi loolu lépp da ci tabbi ñu nga nem seetu tey boo ko tegee ci jëmm mën naa jël xar kanam bi kese mën naa jël loxo bi kese mën naa jël jëmm jëpp nag mooy ñi nga xam ne leeru yonente bi lépp dafa feeñ ci seen biir te kooku wax nañ ne amul kenn rek Sëñ Tuubaa rek mooy koo xam ne moom mas naa wax ca Jolof ni ko Sidi Ahmadu Si mu nett leen ne jëpploon ne leerug yonente bi xaj na ci jenn jëm ba ni mu ko gisee ni mu ci tegee bët mu wax nag ne jàpp na ne sëñ moom kese lay war a doon moom rek mooy koo xam ni léppi leeru yonente bi dugg tampe na ci noonu itam noonu la seytaane itam di feeñee ci doomu aadama maanaam seytaane itam noonu la fi ne tey moo tax borom xam ne jàpp ne kon masiixu dajjal dafa am ay suwar maanaam dafa am ay suwar kenn nag ibnu Sayyad na xëy na suura la woon ci suwar masiixu dajjal masiixu dajjal la waaye du dajjal bu mag ba dajjal bu ndaw la xëy na ndax benn fi ne tey ibnu Sayyad ba léegi kenn xamul xabroom kenn xamul fu mu mujj dëgg-dëgg daanaka te am na ci saxaaba yi ñoo xam ni dañ daa dogg ku mel ne Seydina Abu Musa al Ashari moom daa dogg ci ne ibnu Sayyad moom mooy masiixu dajjal moom Seydina Aliyu mas nañ ko laaj kan mooy masiixu dajjal mu ne Saaf ibnu Sayyad moom ibnu Sayyad moom Seydina Abu Dharr al Ghafari itam noonu mas naa wax ne ma giñ fukki ngiñ ne Saaf ibnu Sayyad mooy masiixu dajjal moo ma gën a doy ma giñ benn giñ ne du moom ndax jàpp na ne boo giñee ne du moom donte benn ngiñ la da nga teeñ ngiñ li maanaam wax nga loo xam ne safa maanaam lee moo gën a dal xelam te loolu ku mel ne Muhammad ibnu Munkadir nett nañ ci moom lu mel noonu wax na ne Jaabir ibnu Abdullahi Muhammad ibnu Munkadir moo wax ne dégg na gis na Jaabir ibnu Abdullahi di giñ ne Saafu ibnu Sayyad mooy masiixu dajjal waaw nee na biñ nee ko ndax loolu danga lu tax ngay giñ ci yàlla mu ne moom it dafa gis dama dégg Omar ibnul Xataab moom it yaxlifu ala dalika inda rasulillahi fa lam yunkirhu maanaam ki ñuy wax Seydina Omar ibnul Xataab fi kanam yonente bi dafa giñ ne Saafu ibnu Sayyad moom mooy masiixu dajjal te yonente bi weddiwu ba tey loolu saxaaba yu bari ku mën a Abdullah ibnu Omar moom mas naa dajeek Saafu ibnu Sayyad moomu ibnu Sayyad mas nañoo daje Abdullah ibnu Omar am lu mu ko wax ba mu mer bi mu meree neen daa jékki-jékki mel na di fonki ba fees del mbedd mi moom ibnu Sayyad bi mu ñëwee nettali ko mbokkam soxna Xafsa ne ko yow waroo ko na merloo ndax yonte bi nee na masiixu dajjal ci mer lay feeñe mi ngoog yooyu yëpp nag boo ko seetloo moo tax ñoom ku mel tey Seydina Abdullah ibn Mas'ud nettali nañ ci moom it daana wax lu mel ne daana wax ne ma giñ juróom-ñeenti giñ ne ibnu Sayyad mooy masiixu dajjal moo ma gën a doy ma wax ma giñ benn giñ rek du moom Seydina Abu Saïd al-Khudri yi nag moom dafa mas a am benn jamono boo xam ne dañ doon dem ci ab xeex boobu ibnu Sayyad moom jullit la woon loolu it ba tey jafe-jafe la nee na bi ñuy dem Abdullah ibnu Sayyad nee na nekk ca fekk waaye nit ñëpp dañ koy daw moom daa xawoon na am aw melo wu ñàng moom it kenn ñi mu ta ànd ak moom Seydina Abu Saïd al-Khudri nee na ñëpp dañ ko jàppoon masiixu dajjal moo tax daanaka kenn dawul jëflante ak moom ci leen nee na nag bi ñu am jamono yoo xam nag nee na maa ngi moom noo denn noo bokk fuñ ne noo dox daal ba xam naa ba jegente xëy na nit ñi dañ leen a jiitu boobu nee na ñu jékki-jékki biñ demee ba bëccëg jot ñu war a dallu garab gi may dalloo ibnu Sayyad ñëw fi
bëgg a delloo ak man waaye sama xel dellu ci ma ne ko waaw doo dem ci garab gële nga nee na Ibnu Sayyad dem ci garab googa nee na nes tuut am ay xar yu fa romb ak jur gu fa romb bu nee na mu dem wuti fa soow moom Ibnu Sayyad ñëw jox ma waaye bi ma koy jox ba tey sama xel dellu ci daal nangu maa naan nee na mu ne mu doog mu wax ko nag wax ju daw yaram ne ko yaa Aba Saïd man de li ma nit ñi wax ni ma naqaree maag yàlla rek ko xam léeg-léeg sax ma xalaat bëgg a dem ci kaw aw montagne wadd rek daanu ngir yi ma nit ñi wax daal jàpp na ma Masiixu Dajjal ne ko yow Abu Saïd al-Xudri kenn gënu laa xam waxe yonente bi te dégg nga yonente bi ne Masiixu Dajjal laa yuladu lahu wala yadxulul madinata wala makkata benn du am doom te itam du dugg Makka du dugg Madina te gis nga man sama doom maa ngi ko bàyyi ci dëkk ba te maa ngi nii jóge Madina jëm Makka xanaa kon Masiixu Dajjal du man kon nga Abu Saïd al-Xudri nee na ma dem ba nar ko yërëm nag waaye mu teg ci loo xam nag ci la yàqe wax ji yëpp ndax dafa wax ne ko fi na nii nag leen laa lay xamal nag mooy wallahi inni alamu naasi bi makaanil Masiixi Dajjal fi na nii moom bërëb ba mu ne nag Masiixu Dajjal bërëb ba mu ne maa ko gën a xam ñëpp moom xam naa fa mu ne xam bu ma neexoon mi wax la turam wax la turu ndeyam wax la turu baayam wax la dëkk ba nga xam ne fa lay génne dara ump ma daal dena ma ne ko daal tabban laka saa'iral yawmi tuskare yow daal soril fële li ñuy wax ci yow mi ngi ci yow waaye Ibnu Sayyad moom mi ngoog moom am na yeneen nettali yu bari yuñ ci nettali yoo xam ne de moom moo tax borom xam yu bari jàpp de bu dul dajjal itam dajjal la ci dajjal ji la yi nga xam ne ñooy jiitu Masiixu Dajjal mi ngoog kon Ibnu Sayyad dëggi Masiixu Dajjal du ko waaye ak mujjam fi ne kenn xamul ci dara kenn xamul bàmmeelam kenn xamul fu mu mujj kenn xamul fu mu ne fi ne loolu lu ci yéemu la dajjal nag ni ma ko waxee léegi mooy fitna ji gën a rëy yonente bi dafa wax ne diggante bi yàlla sàkki àdduna ba bi muy jeexee amul fitna ji fi gën a rëy fitna dajjal waaw moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci lu bare bare waaye nag wax nañu itam mandarga yi nga xam ne ci lañ koy xàmmee mooy ak génnam kañ lay génn te ak génnam dana fekk jamono moom jaxasoo lool ay xeex bari lool diggante jullit ñi ak yéefar yi loolu yonente bi wax na ci lu bari ba dañ xaa ñu bañ ci taxaw ba tey bokk na ci màndarga yi nga xam ne moom la yonente bi wax njëkk Masiixu Dajjal di yow mooy xiif bu métte métti ak coon maanaam xeetu bekkoor bu rëy rëy boo xam day am njëkk Masiixu Dajjal ndax yonente bi dafa wax ne dana am ñetti at yoo xam ne at moo xam ni lim daa taw buñ ko xaaj ñetti xaaj benn xaaj ba rek moom lay taw waaw maanaam ñaari xaaj rek mooy ñëw moom lay taw at ma ca topp buñ xaajoon lim daa taw ñetti xaaj ñaari xaaj rek maanaam benn xaaj bi rek lay taw ñaari xaaj du ko taw at ma ca toppaat nag moom dara du taw moom du taw dara wala nag bekkoor am bu rëy rëy nit ñi nekk ci coono yi ak xiif bu métte jamono yoo nag ci lay génnee ba tey bokk na ci màndarga yi yonent bi wax ne mooy jiitu ak feeñam mooy dana dem ba nit ñi fàtte ko daanaka nga xam ne kenn du ko fàttalee nit ñi duñ wax ay waxam jamono yooyu itam lay feeñ ay màndargaam itam mooy moom nit lay doon koo xam ni ay tànkam day soree ba tax na ab doxam fi ne dox bu ñàng lay doon kawaram itam kawar gu fëndooñ lay doon
benn bët bi itam day doon bët bu pat yonent bi daana wax ne sunu borom moom pëttul te masiixu dajjal dafa pat yooyu yëpp ay màndarga la yoo xam ne day feeñ ci moom diggante xarkanam bi dañ ci bind kafara nga xam ne jullit ñëpp koy mën a liir bërëb bi muy génne itam am na wuute yu bare bare am na ñu wax ne xuraasaan la gën a jege te mooy ca Asie ci diggante Iran ak diggal boobu ñu xuraasaan mi ngoog waaw ca Iran mi ngoog am na itam loo xam ne itam ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki ñuy wax xadisu ki ñuy wax soxna Fatima bintu Qays nett na xadis boo xam ni bu gudd a gudd la Tamimu Daari xadisu Tamimu Daari leeral na loo xam ne itam ba tey gën naa jaxase mbirum dajjal ndax booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñëw nettali ko yonent bi woowaa Madina gépp ba ñëwee mu wax Tamim na ko nettaliwaat ko xadis bi gàttal gi mooy Tamimu Daari dafa wax ne dañoo mës a dugg ñoom ab bato wala gaal nekk ci biir géej gi yàlla dogal nag ñu réer lu mat weer woo xam ni doo si géejee leen di awante xamuñu fu ñu dem ba teer nag ci benn dun boo xam ni ndox moo ko wër ci wet yëpp xamuñu nag fu mu nekk ci kaw suuf moom noonu bañ fa teeree am benn mbir bu génn boo xam ni kawar gee ko muur ci wet yëpp léppam kawar la moom doo xamee kaw gi suuf gi gisoo dara léppam kawar la moom kawar gu fees dem ne ñu ne ko yaay kat mu ne mooy al jassaasa ne ñu ne jassaasa mooy lan mu ne leen daal yéen am na ca néeg ba la ngeen di seen mbërngal male am na fa koo xam ne moom yitte woon na leen boo ngeen dem gis ko nee na ñu tàmbalee tiit ndax jàpp ne kii moytu seytaan lay doon wala ginnaaw moom maanaam mu xamee woo kanam moom suufa moom nee na biñ ñëwee ci néeg boobu nag ñu gis fa koo xam daal nit ku mel noonu mbindeef mel noonu mësee fu ko gis rëy lool waaye ni ngi ko takk nag ceene ko ci ay bërëb ngëx loxo yi noonu bi mu ñëwee moom moo leen laaj ne leen yéen fu ngeen jóge ak luy seen mbir ñu leeral ko niñ def ba réer ba agsi foofu mu laaj leen nag ay laaj ne leen tooli tàndarma ya nekk biisaan nu mu def ndax mi ngi meññ ba léegi wala meññatul ñu ne ko mi ngi meññ ba léegi mooy leen balaa yegg dootu meññ mu laajaat leen bu xayratu tabariya moom it ndax ma ngi am ndox ba léegi wala amatu ko bu xayratu tabariya ma ngi ca diggante Syrie ak Urdun diggante boobu la ne Urdun ak Palestine mooy leen balaa yàgg ndox ma dem dootu amati ndox laaj leen beneen bëtu ndox itam ñu ne ko moom it ma ngay am ndox nit ñaa ngay bay ca ndox ma mooy leen balaa yàgg moom it ndox ma dem mu laaj leen itam ana nabiyul ummiyina mooy yonente bu arab yi ndax feeñ na ñu ne ko waaw nu mu def ak ñoom mooy leen ñoom day ñu bari ñoom topp nañ ko mooy leen nag xanaa kon man sama mbir leemu kii ne leen man nag maay masiixu dajjal balaa yàgg danañ ma bàyyi bu ñu ma bàyyee ma wër suuf sépp ba mu des Màkka ak Madina rek laa dul mën a dugg wax ca wax yu bare bari nee na loolu nag bi mu ko waxee yonente bi moom Tamim daa ñëwoon di jébbalu si ab nasaraan la woon yaakaar naa bu ñëwee nag yonente bi woo waa dëkk ne leen ngeen ñëw déglu li Tamim di wax loolu day wane ne kon moom mi ngi dund moom masiixu dajjal yaakaar naa mën nañu taxaw foofu mel ne ñoo ngi guddal bii di ñëw ñu àggale tuuti ci mbirum masiixu dajjal moomu incha allahu taala bu fekkee am na benn laaj wala ñaar ñu motale ko
waaw waaw moom xam nga yonente bi moo ko tegoon rek dafa amoon aw meloom ak ay jëfam ak ay waxam moom dalaa jëflante ak seytaane yi moom ndax am na xadis boo xam ne yonente bi da ko laaj looy gis mu ne ko damay gis aras boo xam ne dafa nekk ci diggu ndox ma yonente bi